confidente, papa? Ah, bien sûr. Je vais chez Marie-Le Gagne. Marie-Le? Oui, Marie-Le Gagne. Non, non, le père de Tchandela. Ah, wow, ça donne une vie baillée, là. Très bien. Tu me dis, je ça donne. Mam dal lan tok ba siag nu woma ne ma djugal ndax yengu amna ci keureum ga ñu ne xawma jabar ja la ay xaritam daw ñew ne ko doono fekk jeuker je ak mindan ma yu vulgaire yoyu man di seuy xali jaaxal na ma seuy xali da ñaari fan ñet yu ne problème yengatu rek ci kaw nga am xarit jigen do am xarit jigen day mew ay xarit deug la ben dong mo wara nek ab xaritam muy borom keureum fu mu jëmé af xar kala mom mu jëmé fa af xar kala mom loolu la digënté mel ko sey duñu and ak ngeen jaa jaa ki manam ganti ak tiaga duñu diglé ab sey duñu diglé ab sey way est ce luñ ko wax ne ko dañ ko day doxal min dalam deug la so démé ay sos rek la gis nga nit ñi duñu bayyi wër ci fan woor na ma ñeko ko netali place am bu baax bobu luñu bëgg jël ndax jëkërëm baax na yaru na yiwna te mëna tay jigeen jëkëru ñëkënte la su ko deful lax dina ko lak beccu ndarakam ndax sama tulundo te xam nga ne ñi ngi sante fal wa ngatch nañu am tiandela mo deg ci aduna ngatch lay joge suma demé té muta ma wax muta man nax muta dina ko fajj dina ko tul gu ne gu sante fal baxna demal nga lijeenti ko rek mu sotti ci jamm delu wati ci kaw ma dem jamm am way ci jamm amul dey xam nga goor ko sante fal dekk ngatch wala keut yassine xam nga digeen ko yow wallahi fa def nga bam baxati de ci lay sama ni de Yow li nga def kérok moy lan? Yow la la def. Jox la rendez-vous tok dila xal plus de 3 heures de temps gisuma la. Fan nga tek lol? Xam la la bëgg nga may ma sama jamm. Ngay raj ni sama kaw. Yow li lan la? Yow jamm dalu la de. Wa. Yow ya ngi invité jigen minuit. Xamo lan moma wara dal? Xamo ba xam agressé nañ ma wala ray nañ ma wala ray ñu ma nga nekk fi di raj ni sama kaw. Agressé. Man nga wo mo xmo ko? Ku ñu agressé nan lay woté di wax? Même ba gañu la. Lo ngay lacc? Boma xolé nga wara xamné gañ nañ ma wala gañu est ce do ñew ñu dem hôpital nga xol sér goor merci bayen wo samay xarit ñu def déplacement ñëwul ma goor gisuma la mais bene dafa fekkon ma bare liggey nekkon port aussi xawmoon fu temps bi toll am affaire yi ma doon régler donc gënaluma nga defal ma surprise bu mel non te duma ñëw mais suma lay wo sax nga décroche sa téléphone mais may woté rek muy sonné dans le vide ken décroché wu mais téléphone bi dama ko bayan ci auto bi yo xam nga téléphone bi parfois du tout temps rek fu may dem dama koy dougalalé parfois ci auto bi la koy baye mais man nga woma djeluma la sax gënal lu mais légui xam nuñu def dañuy programmer benen jour comme ça nga wo say copine yépp say xarit ñu tok fété wat ko lo tam mëna nek dé ñu rectifier sama gatché bi na sama gatché gogum mom xawma fan la xey netalé ci kër aduna kon da lool mo la metti won da nga indi ma ba fii pour wax ma ko quoi. Ah bien sûr. Kon léegi xanaa sa xol fiix na? Fiix na. Le fait que ñu toog nii rek fiix na. Relax quoi. Nice. Ah mais noonu la xam nga man bëgguma nga may meew. Loolu am. Mais parfois foog ngay comprendre job bi. Chérie parfois damay bari liggéey bari liggéey bari liggéey tellement même boo même boo bari liggéey sax décroché soo ne woo décroché nga ne ma dama jàpp. D' accord mais nag parfois da ngay nekk ci ay points sensibles yoo xam ne mën a décroché téléphone bi tamit.
Je ne sais pas si tu es là. Salam alaikum. So tangore badole no ngang am fastaxu ko beuri yere ku ko mengo ngutu wejje yaay da nan yaay gor garmi pire bete pire ken gënu la ko fi gënu rek gënu la ngay da nan sa bay di da nan sa yaay di da nan nga jundu ñettal leen ken gënu la bol jaa mere won na trop fi sa keur la lo d'office la lima la waxon rek waaw ñi la du fi dan dé ya ko don ray deug la lu fi bëgg dé tamit yaay das pak deug la kon waro fi di gëj say ay la joggé di don waxtaan ak mom sa digënté ak mom ak li xew xalé bi nga bëgg mu né do bëgg xalé bi xalé bi lay tak mu né do tak xalé bi ta nga yor sa xol di bëggënti loolu kenn mas na ko gis fan ñi la ko sax demon na fa waay mère mom des fois dañuy bula des fois ñu wéx bula sax mëna bañ am ak chocolat marron yoyep na wéx rek ndax wéx moy jamm ji seen nga yow xol du xeer du ban du kousu dret ak sidit la nañ baye ñu bëggante nañ baye xalé yi bëggante nañ baye jigeen ñu bëgg ñu bëgg ke ku ne nga bëgg ka nga bëgg ndax tay mënon nga def li xalé yi goor di def japp xalé ji jigen ñi di baccelo kat di len trompé ak di dugg ci kenn xamul ba ñu jël xalé di len sif di len yobbu hôtel ndax am nga xalissam ma sha Allah waye defulo kat ki la bëgg nañ mako may ci farata ak sunna ñu ne kenn do la ko may jarna genn ba daw Je suis un peu plus de temps. Di wax ci ay relation bu fay ni do ko wax bayil ci quoi tu vois mais goro gënou ci yaa ni say xarit lañ mais bëgguñu nga am lu la metti après côté bobu bo teudé nelawal goro ma ak mom jamm kasse bëgg na ma bëgg na ko façon ñun say xarit lañ dé bëgguñu lu la naxari bo leen mu bëggé bay leen ma ak goro rek ah mais baxna comme lool nga bëgg dañ la bay nga dem sa xel ngeen ñaanal ma daal mais yalla ba sama digënté gorum laf ciat rek comme nga mo bëgg mo la bëgg suma yalla bëgg na mo bayé gor dem dëkk fa mo na indi tay sama yaay ak sama rëf yëpp waye comme que amna ben ay wax ci digënté bi motax mo ni na ñu non non lolu jeex da man xam nga ma liggé rek mo ñor liggéel sama réew lenen ñorum gor pire nga say nak waxtaan nañ bëtt yaangi fi rangoñ fi rangoñi wacc na ci souf mané ko lu jar li ba nga démé nak ba sé rangoñ tabbi ngay joy kon ké mënon nga baye mbay ñew fi indi ke mu bëgg han da mujjé wacc nak fiñ tol xol ba dara nekatu sax wacc na dé kon bu fekkenté né mom li nga bëgg mëna do bëgg lolu man suma démé ci kawm lay dal dal na ci kom bam yëkko dé jamm nak dañ ko am ana ndaw sa mom sori wul xamna lay mo wara ñew
Il n'y a pas de mal à faire. Yay borom teranga yay borom manore.